avion yi di dem ci département yi avion ñu ngi inauguré avion taxi ay taxi avion mais di fen rek. xam nga defar nañu aéroport Saint-Louis ba bu tuddee ko Ousmane Sonko Ndiaye mais aéroport Touba aéroport Kaolack aéroport Tambacounda aéroport Bakel Matam fu ne ba dem aéroport. ñaanal na la. xale bi ñaanal la ma ñaan gu rëy xale bi ñëpp lay ñaanal da tuddee njaaxaanaay xale fi ku fi ñëw mu ñaanal la même bu dee da nga ko contre même bu dee da ngaa xeex l'islam même bu dee da nga xeex tarixa yi seen naa leen fii. mais di fen rek fen ñoo fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. waaye sëriñ bi moom moo weesu loolu ku fi ñëw rek sàkku ñaan mu ñaanal la parce que moom moo fi nekk mooy yaakaaru jaam yi mais dama leen yëgal leen de bu ma jëlee nguur gi kenn du fi xeexati murid yi kenn du xeexati tijaan yi kenn du xeexati lislaam damay taxaw lislaam jolli. waay man sama naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. jolli ca kaw kenn du ko néewal doole kenn du ñëw di ci mosquée bi di fa tur keneen kenn du ñëw di ci biir mosquée yàlla kër yàlla ci biir kër Sëñ Tuubaa di fa tur doomu aadama. mais di fen ñoo fen ba tàngoor yu mën seddaay mënatu la dugg si sax. ñu jox ma nguur gi may lekk alal réew mi di leen nax yàlla boo nekk président. li jëm ci wàllu inondation. waaye bu dee réew mi jox nañ ma ko bëgg naa usines yi ma bëgg a defar ci Sénégal département bu nekk ba def usine bu jël 3000 jeunes defal ci réew mi loo xam ne mosu fee am train yi di daw partout. waay man sama naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. lan laa war a wax sax te maa nuyoo bu pare xale ma nuyoo bu pare quoi balaa may ñëw ci maître laa gis nii kii nii yabul kenn quoi boppam la yab ak Sénégal yi lay jéem a nax di jéem a dox seen xel yi quoi moom dafa jàpp Sénégal yay dof wala moom wérul quoi yaakaar naa. gars yi salaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax ngeen abonné di like vidéo bi képp koo xam ne abonné ko abonné ngeen jàpp si gis naa ni ngeen di jàppee si liggéey bi nag gis naa ni ngeen di abonné gis naa ni ngeen di aimé vidéo yi mais yokku leen ko quoi yokku leen ko affaire yi gën a jëm si kanam quoi yéen a ma gën a xam instant bii nii soxla nañ 100000 abonnés soxla nañ ko la jàpp leen si rek ngeen may ma loolu noonu quoi maître El Hadji Diouf nag li nga xam ne digge na ko maître El Hadji Diouf nee na boo leen ko joxee réew mi xam ngeen fii nii Sénégal ay gars yi ay taxi jaune noir lañ xam ay clando affaire yooyu noonu gars yi train yaa ngi commencé ñëw bus yaa ngi commencé daw mais nee na loolu yëpp moom daf ko xeeb quoi moom dafa xeeb loolu noonu yëpp daf ko xeeb moom taxi avion la nar a indi gars yi lan moo dàq loolu si àdduna taxi avion lan moo ko dàq instant bi boo war a jóge Dakar fii nii jëm Tëngéej da ngay jël avion boo demee bu Tëngéej nga wàcc boo demee bu Tëngéej boo jëmee Thiès da nga yéeg avion apprenti bi de laa xamul fan la war a nekk man apprenti bi fan la war a toogee sax wala avion du am apprenti loolu war naa ko laaj maître de maître après booy joxe avion yaa maa ngi nii xawma liggéey quoi nga def bëgg naa liggéey apprenti quoi avion loolu laa bëgg quoi booy dem Dakar booy dem Touba booy dem Thiès non département yëpp daal ay taxi avion la fa nar a def neen xam naa Njaga Njaay dañuy taxaw bisi dañuy taxaw taxi yi moom xanaa ci koñ-koñaat yi rek la ñuy daw quoi duñ daw lu sori ndax foofu avion yi ñoo fa war a daw quoi d'accord ngeen ci li nga xam ne maître El Hadji Diouf moo ngi leen koy digg koo xam ne nee na bu jëlee réew mi ñëpp lay rey ñëpp lay bombardé ñu dee hélicoptère militaire yooyu noonu lay yor nee na ñëpp lay rey maître moom wax dëgg fa yàlla moom li ñuy dig moom est-ce que mën na nekk gars yi dama bëgg ngeen jàppale ma quoi ci maître mii nii ndax li muy dégg nii mën na nekk wala mënul nekk mais man li ma ci gën a jaaxal mooy nee na dana fi def loo xam ne bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi nii amu fi nee na boo leen ko joxee réew mi daal Sénégal li mu doon jooy yëpp ak li nga xam ne moo am ci yeneen réew mi yëpp da koy indi fii ci dëkk bi man moom benn affaire moom a jaaxal quoi man
taxi avion yi si loolu lay concentré wu quoi ndax man loolu daf ma intéressé quoi moo ma gën a arrangé sax man billaay loolu dina arrangé ñu bëri mais ngir yàlla bu ñu wor quoi bu ñu wor yaa ñu ko dig taxi avion jàpp si rek bu ñu wor yaa ñu ko dig maa ngi la koy ñaan boo jëlee réew mi 2024 jàpp si rek nga indil ñu suñu taxi avion bu ko fàtte bul wax ne dama doon wax rek bul wax leneen jàpp si rek waaw nga indil ñu suñuy taxi avion xam naa da nga demoon Touba rek ziar bi neex sëñ bi ñaanal la nga digge fa loolu yëpp dégg naa ngeen tamit loolu moom lu baax la quoi nga ne boo jëlee réew mi l'islam da nga ko yëkkati si kaw quoi doo bëgg kenn koo xam ne day neewal l'islam doole te doo fi nekk tamit gaa di neewal waa Touba doole wala ñuy xas tijaan yi wala ñuy xas murit yi wala ñuy xas laayeen yi nee nga daal boo foloo daal l'islam ci kaw loolu tamit ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax di la gërëm ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi bëgg a jaxase nit ñi ak sëriñ yi loolu noonu maître ñoo ngi la ciy ñaanal ñoo ngi la ciy ñaan tamit nga dimbale ñu ci loolu quoi boo foloo gars yi di jabale si nit ñi ak sëriñ yi di jaxase ay nit ñi ak sëriñ yi nit day nekk fi Sénégal am sëriñ de mu wóor ñëpp ne am na sëriñ ñu ne ko yow amoo sëriñ quoi salafiste si nga gëmoo tarixa gëmoo sëriñ maître nag ñu jën dimbale si loolu noonu boo foloo képp koo xam ne jiñ nga nit loo xam ne du dëgg dañ la tëj képp koo xam ne gis nga julit xaqan xam sëriñam xam fu mu dëkk xam njabootam xam ni kii murit la wala tiijaan la nga ne ko noonu loolu noonu yëpp xam naa ko mais dama lay jiñ salafiste yow dangaa bañ sëriñ yow gëmoo sëriñ maître nga bàyyi si xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk képp koo xam ne daal gars yi jox nañ la bopp ñu ne salafiste la bëgg la jaxase waa kër sëñ Tuuba wala tiijaan yi wala ñeneen ak ñeneen maître ñoo ngi lay ñaan si loolu bu baax a baax nga bàyyi si xel nag képp koo xam ne daal gis nga nit mu nekk si dara yow xam nga ne kii ci tarixa la bokk xam nga sëriñam nga ne kii amul sëriñ kii salafiste la sëriñam génn ne kii sama taalibe la yenn saa yi day ñëw sax pour gis ko gars yi na ko noonu mënoo ko gis teewul waa boor bële di dëgër bopp naan kii gëmul sëriñ kii salafiste la maître ñoo ngi lay ñaan ngir yàlla boo jëlee réew mi loolu nang ñu si dimbale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk sëriñ bu leen digal luñ ko def yemuñ ci loolu de di jéem a jaxase nit ñi ak sëriñ yi yemuñ si loolu de nee na ñooñu noonu dañuy dem Touba ñooy yuuxu seen tur foofu noonu nee na politique bi ñoo ko yóbbu Touba nee na ñooy taal ci biir jumaa ja nee na ñooy dem ci biir jumaa ja di cibile di tudd turu nit ñooñu noonu di wax loolu yëpp maître boo foloo ñoo ngi lay ñaan ñooñu noonu nga topp leen si yoon quoi li ñuy wax noonu fan lañ ko teg fan lañ teg loolu noonu ak nit ñi nga xam ne ñoo ngi leen di jiiñ salafiste maître loolu ñëw la koy ñaan ngir yàlla boo foloo yow moom xam naa ko am fula nga boo foloo lu bëri danga ko réglé lu bëri dina dox ci réew mi ñoo ngi la koy ñaan ngir yàlla nga jàpp si maître 2024 moom man léegi mu commencé la campagne quoi mais dama xamagul nag ndax commencé nga say parrainage wala commencé woo ko mais man daal li ma lay ñaan daal mooy 2024 nga jël réew mi boo jëlee réew mi ñi nga xam ne ñooy lekk xaalisu nit ñi ministres yi nga xam ne ñooy luubal xaalisu askan wi ministres yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di tëjaate di reyaate instant bii nii non man li ma gën a métti ci Sénégal ba lenn la billaahi wallaahi am na borom kër yoo xam ne dañ leen a jàpp instant bii nii ñoo ci kaso ba am na ay élèves yoo xam ne dañ leen a jàpp ñoo ci biir kaso ba léegi mu mat at am na ñoo xam ne sax am nañ faat man li ma gën a métti lenn la maire yi nga xam ne ñoo ci biir kaso ba jigéen ñi nga xam ne ñoo ci biir kaso ba defuñu dara loo xam ne jar na ko réew ñu nit sàcc ñu alalu jàmbur ak paa yi nga xam ne ñoo ci biir kaso ba lu ñoom boo leen laajee seen xalaat nekkul sax génn ndax xam nañ ne dëkk bi moom yaa ma gën a xam ne mu demee maître daal boo foloo daal maa ngi lay ñaan si loolu bu baax a baax nga libéré yaayu jàmbur yi nga libéré baayu jàmbur yi nga libéré doomi jàmbur yi nga xam ne ay innocent lañ defuñu dara ku def dara nag maître maa ngi lay ñaan boo toogee na nga ko jaarale si yoon atte ko nga daan ko liñ ko war a daan mu tëdd ko bu jeexee mu génn mais pour lan am na ñoo xam ne am nañ faat xamuñu sax luñ def gisé wuñ leen dégluwuñ leen ñoom xamuñu luñ def buñ jàpp leen quoi dañ leen a jàpp rek dem denc leen ba kañ seen laaf bi mu ngi tardé seen àdduna ñoo ngi tardé am na leneen loo xam ne ñoom waroon nañ ko lijjanti am na loo xam ne seen soxla yaa ngi ci biti am na ñoo xam ne dañu takk jabar yàggul ñu jàpp leen am na ñoo xam ne seen doom yaa ngi ci kaso ba
te ñoom ñoo leen doon dimbali ñoom seen doom yi ñoo yoroon kër gi di fight di ñafe di lijjanti kër gi nu mu amee jàmm maître loolu yëpp ñoo ngi la koy ñaan nga bàyyi ci xel bu baax a baax pour boo falee ëllëg pour buñ la votelee ëllëg ba nga jël réew mi ñoo ngi lay ñaan ci loolu noonu bu baax a baax a baax gars yi maa ngi leen di bégg bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax ne abonné leen amee vidéo bi partagé fekkee mën na nekk bégg naa leen bu baax a baax gars yi jaajëf